ginnaaw bu ñu jotee ab bataaxal bu yëg ne ni ñoom ñii dañoo war a jógee fii ñu nekk di terrain bu Niarry Tally démb ci takkusaan Mamadou Mbacké Fall di sous-préfet bu Grand Dakar ànd na ak ñu yor liggéey bi ngir jële fa yile ouvrier. Bassirou Ndiaye moom moo ëmb liggéeykat yi moom nag ci ay kàddoom mi ngi naan ñetti fan dong lañ leen wax ginnaaw ñu ñëw di leen yëkkati te it amul lenn loo xam ne jàppale nañ leen ko ngir jële bi leen fi jëlee te it tabaski bi nee na këtti ni joon. commune Biscuiterie yi moo ñëw jox ñu benn sommation boo xamante ni 72 heures la bon placé yoo xamante ni def nañ fi ay 30 ans ñii 35 ans ñii 20 ans amul mesure d'accompagnement bu mu àndal amul recensement amul dara. 72 heures ñëw en secret ñu yàq suñu bagage ci ay ouvrier ñu fi nekkoon yoo xam ne ay menuiserie métallique menuiserie aluminium menuiserie bois ak tout corps de métier yoo xamante ni ñëpp fi nekkoon ñu ñëw rek comme ça yàq bagage nit ñi commande yi amoon à 20 jours de la tabaski même fekkee li ñuy wax c'est vrai que ni président de la République moo may terrain bi la commune ñu am ci projet ak NGB même fekkee loolu dafa am yaakaar naa ne du façon bi leen ko war a defee li ñu def moom du rafetul te nit ku baax du ko def. Mahona Kanj fii nag la nekkoon di fi daan dooleem. ginnaaw entreprise bi mu nekkoon sax dafa tëj. man damaa nekkoon ci entreprise bi tas léegi nag may démarrer ba ñëw fii ñaan sikap jox mi fi place dama liggéeyal toogal nga liggéey ba ñu soxla ko léegi nag ñoom waxuñu ma dara waa mairie Biscuiterie bii ñoom ñoo xëy rek ni salaamaaleykum daal di bëgg a jël terrain bi def ko terrain footballukaay état bi wax ci dara ñun fu nekk dem nañ fa waxuñu ni dara lu leer ñu xëy rek ñu attaqué nañ ma yaakaar ne nag comme ñun ay citoyen lañu ci réew mi lañu dëkk fi la ñuy jàng métier suñuy doom nekk fi jàng métier yaakaar naa ne kuy tabax ay stade di ko joxe mbëri làmb wala nga di ko jox ay footballeur war ngaa mën a dimbali ouvrier yi. Awa Dieye jëkkëram moo fa yor ab daara moom it mu yor ay tout tànk ay bagages am sax dañu ko sànni ba dañu ko mujjee abal ab saal boo xam ni foofu la nekkandi. ma njaboot laa fi nekk ñu toog suma goro di jàngale daara ci biir gannaaw yàlla ci loolu lañ doon dunde xëyuñu gontuñu liggéeyuñu fukki xale ak ñeent lañu suma set yi fukki xale ak ñeent lañ ay yu ndaw lañ ñii ñu ngi école di jàng amuñu benn pexe li daara bi ñëwoon ci biir daal moom dong moo nekkoon suñu pexe ci la yàlla tegoon suñu lépp ci lañ nekkoon ak li ñuy jaamu yàlla di jox lii lañ nekkoon ñu xëy rek ba mbor dañu ñun amuñu fu ñu jëm suñu bagage yaa ngi ci biti amuñu lu ñu fayee nekk amuñu fenn fu ñu ne ñu ngi nii dañoo abal benn saal foofa lañ nekk nii dajaloo. tey liggéey bi di wëyandi ñuy dem ak a dikk ngir rek rawale bagage yi ñu fi desee. bu ñu sukkandikoo ci kàddu Bassirou Ndiaye moom nag nee na SICAP bi nga xam ne moo yor waayu dëkkuwaay jàppale wuñ leen dara pour ñu am ay mesures d'accompagnement. cette fois-ci nag moom ak présence su Djibril Wade nga xam ne c'est le deuxième adjoint au maire. ba pare nekk président Niarry Tally moom moo nekk derrière tout ça moom moo ko orchestré ànd ak gars yi ñëw daal suñu kaw. mu mel ni nag liggéey bi mi ngi wëyandi waaye am kàddu ci ñi féeteeg maire bi nekk na lu jafe.